ñu ngi nuyu waa Sénégal di nuyu monde bi yëpp ñu ngi man maa ngi tudd Fatou Camara nekk ci chef de garage ci garage Fatou Mercedes. maa ngi nuyu internet yëpp ñi nekk fii ci Sénégal ak bitim réew di leen wax ne man maa ngi tudd Fatou Sylla nekk fii ci garage Fatou Mercedes di def Mercedes ak toute marque aussi yeneen marque yëpp dañ koy def. ñun ñaar ay cousine lañ par alliance moom mu tudd Fatou Sylla man ma tudd Fatou Camara moo tax ñu tuddee garage bi Fatou Mercedes parce que bi ñu defee formation ba pare ba génn ak suñu diplôme si la ñu créé suñu propre garage tuddee ko suñu bopp tuddee ko Fatou loolu moo indi garage Fatou. bon métier bi moom ñi ngi ko commencé tout d'abord depuis 95. ñi ngi def formation benn école bi nga xamante ne da doon def ay filières techniques ñu def 3 ans IFP Thomas Sankara bien sûr après enseignement général de 6e ba terminal léegi bi ñu fa jógee la ñu dem ci benn garage boo xam ne dafa spécialisé wu ci marque Mercedes n'empêche dañ doon def yeneen marque donc ñu def fa benn 7 ans mais en 2005 la ñu ubbi man ak suma sœur jumelle ñu ubbi suñu propre garage juin 2005 la ñu ubbi suñu propre garage tuddee ko garage Fatou Mercedes donc de nos jours bu ñu xoolee suñu théorie ak suñu pratique def nañ 22 ans d'expérience. ñun ñoo bokkoon école bi ñu doon defee formation. bi ñu génnee aussi foofu ñun ñoo bokkaat beneen garage bi nga xam ni vieux Cheikh Ndiarème ñi koy remercier au passage mooy comme li la sama jumelle expliqué rek ne la fa lañ def 7 ans de pratique après si la ñuy soog a créer suñu propre garage tuddee ko garage Fatou. comme dañuy wax l'appétit vient en mangeant début bi c'était pas facile mais xam nga ku def 22 ans d'expérience. donc ku ne xam na ne début bi peut-être que am na nuñ ko accepté wuñ ko woon il faut dire la vérité accepté bu c'est waxuma ko négativement accepté wuñ ko woon mooy ni mënuñu woon comprendre que ni jigéen mën na assimiler métier mécanique ba dem ba ci am ba am ci benn détermination maintenant accepté bi moom du lenn lu du prouver léegi nag bu ñu demee ba ci biir ñuy dem di dem ba xam ne ñun affaire bi bëggantu wuñ ko dañ koo bëgg dem nañ ba accepté ne ñun lii comme dañ ko bëgg ñu accepté ko ak ñun et puis di nga ci gis ñoo xam ne sax dañuy fier ci ñun. comme ni la ko sama sœur bi waxee sama jumelle bi waxee rek xam nga début boo gis dafa difficile pour nga commencer dafa am en 95 xam nga bëriwul woon jigéen yoo xam léegi sax jigéen ñi commencé nañ ci dugg ngay génn gis benn jigéen ñi commencé di ko liggéey mais 95 boo musaana sol sa tenue boo amul courage doo ko def parce que da ngay génn nit ñi di la seetaan man ak sama sœur bi dañ yàgg nañu romb si ay foo xam ne nit yi dañuy ree parce que dañu amoon habitude di sol suñu tenue bu ñuy liggéey boobu mënuñu dawal amuñu permis dañ doon jël ci car rapide yi di dugg si clando yi di ñëw mais da ngay dugg si oto sax booy toog nit yi di pousse di la jéem a humilier di la xoolee beneen bët daal dañ doon wax xam nga léegi Sénégal dañu am benn habitude léegi la ñu commencé métier bi dem na ba sori foo xamante ni xam nañ ni technique la soo jàngul doo ko mën a def mais bu yàgg ba nit yi dañu defe ne woon sa doom bu ratee rek boo ko yóbboo école mu rate da nga koy yóbbu jàngi métier or que du loolu mécanique bopp la foog nga jàng boo jàngul doo ci mën a génn mais bu fekkee dañ lay ree ci benn affaire di la xool nga gëm ko man ak sama sœur jumelle loolu moo ñu forger ba ñu egsi fii ñu egsi donte dese nañu lu bari loo xam ne yeggaguñ fa. nag peut-être que mën naa ne dañu am benn chance bi que nii fi ñu defee pratique góor ñi ñu fa nekkaloon c'était comme ay frères et sœurs donc que ñun tam dañu doon bëgg à chaque fois relever défi bi mooy ni des fois ñu gis loo xamante ne sax dafa diis ñu jéem ko def ba bu ñu wàccee suñu yaram bi metti mais danañ ko def rek parce que qui veut peut problème bi mooy ni ñun dañ doon bëgguñu woon ku wax ne jigéen nga rek mënoo lii moo ñu doon forcer mais nag n'empêche am na loo xam ne moom dañ ci doon am blocage mais daan nañ ñu ci jàppale mais nag dañ doon rayante daal pour que idée wu jigéen mënul lii doon dañ ko doon dàq tout le temps moo tax daan nañ def luñ mën ak luñ mënul. waaw li ñu gën a marqué ci suñu liggéey bi mooy ñaari mbir la bi ñu toogee fii di liggéey ba nga xam ne en 2007 président Ablaye Wade recevoir ñu tax nañu bëri xam faatu yi certes xamoon nañu mais tax nañu gën ñoo xam
beneen bi nga xamante ni moo ñu gën a neex man ak sama sœur bi ñu toogee fii di liggéey xamoon nañ ni Sénégal xam nañ ñu xamoon nañ ni Afrique xam nañ ñu xamoon nañ ni monde bi xam nañ ñu mais bi ñu toogee ba Madrid ay espagnol wooñu décerné ñu benn prix pour femme leadership loolu nekk na loo xam ne lu ñu gën a neex la nekk na loo xamante ni yokk nañu courage yokk nañu jom ndax boo nekkee sa réew di liggéey ba dëkk bi daal di fii jox nañu fi prix ñu toogaat extérieur ñu wooñu ay blanc jox ñu prix bi kon ñun ràññeeku nañu donte dese nañu lu bari loolu tax na kontaan nañ daal vraiment amuñu fayu mécanique daal mécanique yóbbu nañu fu sori. xanaa di leen invité ñu embrasser métier bi parce que de un y a pas de sous-métier et de deux comme ni ko suma jumelle waxee idée wu mécanique ni ku raté woon wala dara c'est révolu parce que fi ñu toll nii oto yi c'est électronique boo jàngul doo ko liggéey boo jàngul doo ko liggéey parce que léegi oto yi dañ koy détecter ak des valises électroniques donc valises yi su fekkee mënoo lire déjà doo ko mën a exploiter. donc maa ngi leen di ñaax di leen wax ne góor baax na jigéen baax na ñaari loxo mooy takk tubéy ñaari loxo mooy takk sër te boo dee wax ne su ma doon góor def lii tamit boo doon jigéen donc il faut que ñu xam ne métier bi comme métier yëpp la c'est comme médecine c'est comme comptabilité c'est comme donc métier la boo xam boo ci nekkee il faut nga nekk ci biir xam ne métier bu passionnant la aussi métier bi passionnant amul luñ ciy ragal parce que liñ doon xalaat bu njëkk ba dafa diis tey jii avec matériel benn nit mën na wàcce moteur benn jigéen mën na wàcce moteur su amee matériel donc amul lenn ñu ciy ragal c'est pas parce que liggéeyu góor la c'est pas parce que dafa diis non ci bopp bi la parce que am na paan yoo xam ne boo réfléchirul doo ko trouver. damay wax ne jigéen ñi certes 8 mars la ñu choisir pour jox ñu ko pour suñu journée mais defewuñ ko pour fête chaque 8 mars jigéen bu nekk da nga war a taxaw xool sa ruq mën a kan xoolaat li nga daaw ak ren fan nga toll ak déwén foo war a toll faut pas que ñu jël ko def ko fête ñuy woo tàccu fecc dëgg la loolu baax na pour divertir et tout mais war nga xoolaat sa bopp ndax am nga avancement ak déwén pour man chaque jour journée de la femme la war a nekk ndax sans jigéen société bi du dox ñun ñooy prier société bi di souhaiter jigéen ñëpp bonne fête di leen wax bonne continuation. di remercier toute la presse sénégalaise di remercier tamit presse internationale parce que franchement chaque année bu 8 mars jotee ñëpp dañuy tendre seen micro ñu leen ciy jaajëfal aussi di ñu depuis dafay mat une semaine à l'avance gars yi dañuy ñëw di def ay enregistrement donc doon na loo xam ne aussi dafa ñuy encourager ñun mën naa ne 8 mars mooy suñu fête annuelle donc doon na loo xam ne dañ koy xaar jour la boo xamante ne pour dañ ko réserver pour classe ouvrière d'après l'histoire mais ñun dañ ciy gis suñ bopp depuis ñu commencé métier bi nag chaque année presse bi dañuy tendre seen micro di leen remercier di wax bonne fête à toute femme.